doomu aadama nag leeram dana dëgër ma mën lëndëm nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na Umar mbedd mu sóobu rek seytaane daw nga dal di xam ne mboolem li yàlla digle def ko day ubbi bunti leer lépp lu mu tere day ubbi bunti lëndëm sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy cosaanal leer yépp loolu nag mooy dox diggante taalibe bi ak sëriñ bi mooy doxee diggante jullit bi ak Seydina Muhammad mi yàlla yónnoon bëgg dëgg-dëgg bu amul maanaam nga sa ngëm du mat su bëgg wéree dëgg-dëgg nag yàlla dogal loolu mooy yéen am ngeen connexion seen diggante dana tax la ne ca xolum Seydina Muhammad di rogalaat yenn ti leer di sotti ko sa xol bu dee ci nit ku baax kii nga topp itam noonu kon bëgg mooy li gën a mat a wut dëgg-dëgg mat a gëstu mat a seet li koy sabab ngir góorgóorlu ca kon loolu mooy li ëpp solo ci li ñuy wax bi bu ko dee loolu am na ci silaay leneen mooy suñu borom da wax ne ba mu wax ne huwa udnu xayrin lakum waaye foo xam nga wax na fa ne wa yuminu lil muminina xam nga day jamtal ne mooy maanaam ngëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom la yàlla dajale mboolem luy ngëm ci xolam bu ko dee ngëmum googee nag képp ku ko bëgg dib jullit ngëm googe mooy rogalaat ci sa xol yow Seydina Omar ibnul Xataab mas naa wax Seydina Muhammad bi mu déggee Seydina Muhammad di wax ne balaa nit a ngëmam mat mas na ko wax ne ko man kat in ya rasulallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi mooy nag yow ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ma gën a lépp ba mu des nag saa bopp saa jëmm waaw sama bopp nag moom laa jiital ci ñi ci des waaye nag lu ku dul sama jëmm ji daal yaa ma ko gënal waaye Seydina Muhammad da ko wax ne ko dane ko laa walladi nafsi bi yadihi xatta akuna ahabba ilayka min nafsik mooy da ko giñ moom it Seydina Muhammad da ko ne déedéet kon yow amagoo ngëm laa mooy amoo ngëm laa mooy déedéet mooy yow sa ngëm ba tagut waaw ginnaaw léegi yow maanaam dëgg la maa la gënal ñëpp waaye sa jëmm ji moom nga jiital ci man kon yow gëmagoo sa ngëm ma tagut da ko giñ walladi nafsi bi yadihi maa ngi koy giñ ci yàlla mi nga xam ne sama nos mi ngi ci loxom xatta akuna ahabba ilayka balaa ngaa am ngëm gu mat dama laa gënal sa bopp xam nga loolu lu xoromu la mooy yónnente bi yàlla da ko yónni ngir mu jotal ñu ab message boo xam ni mooy diine ji ngir mu jotali ko nit loolu mënoon nañ ne yow ginnaaw dañ lay yónni sëñ bi nga wax ñu li ñu la yónnoon loolu kay amatul affaire bëgg niñ lay bëgg nii mun nga gënal sa bopp waaye li ko waral mooy bëgg googu ci la mboolem secret ngëm ne loolu nag nit tasawuf yi dinañ ko xam bu wér